moom saar wi ba tey di nga fekk mu gaaral saar bu tedd bii di alquranul azim mujizatul muhammadul xaalida nekk moom alquran nekk kéemaanu yonent bi sax dàkk ba faw wa qaral anna haza alquran moom saxal na alquran ji ñi amatun min arrahman ne alquran ji xéewal la bu jógee ci yàlla mu wàcc ci ñun wa qarrarat anna haza alquran ni'matun min arrahman saxal na moom saar bi ne alquran ji xéewal la bu jógee ci yàlla wàcc ci ñun xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom saar bu màgg bi kon yooyu yëpp ay ngëneel la yàlla na commencé na ne bismillahi rahmaani rahim alif laam mim sad te gis nga saar yi nga xam ne ñoo nekk texale ci xaaju alquran yëpp xaraf yooyu lañ commencé bu dee baqara la mooy xaaj bu njëkk bi alif laam mim zalikal kitaabu nga fay fekk xaaju ñaareel bi mooy xaaj bi ñu nekk alif laam mim sad nga fay fekk xaaju ñetteel bi da nga fekk yaasiin waaw xaaju ñetteel bi kaaf ha yaa ayn sad nga fay fekk xaaju ñeenteel bi nga fekk fa yaasiin alquran tamit ñeenti xaajam yëpp xaaj bu ci nekk xaraf yi ko commencé kenn du ko firi kenn xamul na maanaam araf yi saar yi commencé xaaj ya da nga fekk ay araf yoo xam ne ba ilaa yawmina haza mufassiruna yi dañ ci amu ci kenn ku ne lii lay firi ndax araf la yoo xam ne ay lettre la yoo xam ne da nga na alif laam mim sad nan nga koy jàngee allahu aalam bi muraadihi comme ni ko xaacatu saawi di waxee tafsiru jalaalin yàllaa xam li mu ci namm ko defee yooyu bokk na ci kéemaan alxuraan yàlla rek xam li mu ci jublu moom saar bi alif laam mim sad min al-xuruufil al-munqatia mooy ijaazul Qur'an rek lottu gi alquran lottal la mi ñu arab moom alquran ibnu abbas mu ne alif laam mim saad mooy ana allahu a'lam wa ufassil mu ne yàlla daf ne ana mooy alif gi laam gi mooy laahu dégg nga ufassil abu ali mu ne alif gi miftaahu ismuhu allahu la mooy alif laam mim saad wallaamu miftaahu ismuhu latif wal miimu miftaahu ismuhu majid wa saadu miftaahu ismuhu sadiq moom abu aliya dafa wax ne alif laam mim saad dafa jàpp ay turu yàlla alif gi moo jàpp lii mu alifu allahu laam gi moo jàpp latifu mu yàlla latifu miim gi di majiidu saad gi di sadiqu moom loolu la wax ne alif laam mim saad tur yàlla yooyu la jàpp xam naa boo demee ci gaa yi yëngu ci wàllu asraar moom danañ ci gën a sori ba am yuñ ciy génne ba am nuñ koy jëfandikoo waaye daal nee na kitaabun téere ngi unzila wàccees na ko ilayka ci kan ci yow kan yow muhammadu sallallahu alayhi wa sallam hada kitaabun anzalnaahu ilayka ya muhammad wa huwa alqur'anu téere ngi daal boo xam ne wàccees na ko ci yow wàccee naa ko ci yow mais bégguma ko ci yow pour mu nekk problème xam nga boo demee sura Taaha